Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk internet yi leen di nuyuwaat bu baax te di leen jaajëfal. tey nag ci li ñuy ñëw ak yéen mooy ki nga xam ne dafay amee doom bu dëng mu bëgg ko jubanti. da nga am sa doom xale la waaye gis nga ne mu ngi def loo xam ne ku jub waru ko def. benn day sàcc wala day tux wala muy naan sàngara ak lu mu mënti doon, nga bëgg ko dindi. wax nga ba sonn mënoo ci dara, jéem nga ba sonn taxul mu bàyyi li muy def. maa ngi lay ñaan nga fexe def lii. da ngay bàyyi ba bisu aljuma ci suba, muy bisu vendredi ci suba, nga daal di jàng saaru yi muy inna a'taynaaka al kawsara fa salli li rabbika wanhar inna saani'aka huwal abtar. ginnaaw bi nga jàngee fatiha salaatul fatiha, nga daal di jàng saaru yi di inna a'taynaaka al kawsara. da nga koy jàng ci lu toll ci 17 fois, muy fukk ak juróom-ñaar. nga daal di koy ëf ci ndox mi jox ko mu naan ko. da ngay fexe chaque vendredi nga jàng inna a'taynaaka al kawsara 17 fois, ëf ko ci ndox jox ko mu naan ko chaque vendredi suba, incha allah. bu neexee yàlla dina ko jubal ci barke alquran, ci barke inna a'taynaaka al kawsara. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.